diplôme bi mu présenté woon pour liggéey bi diplôme boobu faux diplôme la. pour xaalis ay jeunes am ay bac ñi ay BFEM ñi ay maîtrise ñi ay doctorat sax ne ci mbedd mi taxawaalu am branloo tax nga falsifié BFEM ñu jël la di la fay suñ xaalis boobu yëpp riba la. waaw léegi nag coow loolu tàmbaliwul tey parce que Cour des comptes moo ko génne woon ci rapport Cour des comptes 2017. Moi je suis bien placé pour wax ci Cour des comptes. Parce que dans le cadre de l'exercice de mes fonctions. Cour des comptes ñëw na saytu suma liggéey diggante 2017 2018 2019 2020. jamono boobu nag man maa yoroon lu jëm ci wàllu passation des marchés publics bu commune de Pikine Nord et je peux témoigner de la rigueur et ak méthodologie de travail bu Cour des comptes di def. Parce que la Cour des comptes c'est une institution boo xam ni du institution wu fala c'est vrai que nag parfois les hommes politiques si ça ne les arrange pas ñu xas Cour des comptes. Mais Cour des comptes liggéeyam comme son nom l'indique non seulement il fait les comptes mais dafay dimbali administration xam nga tey suñuy wax audit yamul rek ci audit financier léeg-léeg dinañ def audit ci wàllu administration bi xool ci wàllu organisation xool ci wàllu procédure yi muy def jamono boobu moi je me souviens biñ ma njëkkee laaj dañ ne ma fonction bi nga occupé mu wax leen ko ñu ne ma fonction bi nga occupé ndax def nga formation bu méngoo ak fonction bi nga occupé muy wàllu passation des marchés publics ma génneel leen diplôme de formation yi ma def ci wàllu woowu génnee sama diplôme de formation bi ma def ci wàllu gestion des collectivités territoriales ñu jël ko donc d'abord ñoom dañuy njëkk a def l'enquête ci nit ki cër bi mu amee lan moo tax mu am ko est-ce que mate na ko donc nag après par la suite ñoom ñooy dem defay enquête parce que Cour des comptes du yam foofu rek ñoom dinañ dem saytu ndax kayit bi nga joxe ndax baax na ndax vrai la ndax authentique la loolu yëpp nag dafa poser beneen débat maintenant l'autre débat c'était en 2017 coow loolu génnoon na 2017 mais y avait pas eu de suite jamono jooju la doon déglu non 2017 non c'est-à-dire Cour des comptes dama la bëgg a wax si ni muy liggéeyee spécialité très bien donc dans l'organisation la Cour des comptes elle va vérifier l'organigramme xam nga dans une structure il y a ce qu'on appelle l'organigramme il y a organigramme fonctionnel dans l'organigramme il y a des postes dans chaque poste il y a un profil approprié pour avoir le poste poste bi est-ce que diplôme ki am poste bi ndax diplôme bi ñu laaj ci poste bi ndagam am na ko c'est comme ça que l'administration fonctionne donc Cour des comptes au-delà de saytu affaire comptabilité affaire finance day dem xool sax sur le plan de l'organisation donc c'est parce que man xam naa ko moo tax ma koy expliquer pour que nit ñi comprendre donc nag Cour des comptes rapport boobu mu génne 2017 ça ne veut pas dire que 2017 la def enquête bi mais def na enquête avant pour mun ko génne 2017 lii Cour des comptes bi génnee woon mooy dañu jël BFEM bi mu présenté dañu dem ñu vérifier ko quand ils ont vérifié ci centre d'examen boobu numéro bi nekk ci diplôme bi méngoowul ak turam moo taxoon ñu joxoon ay recommandations Cour des comptes dafay def ay recommandations maintenant rien n'a été appliqué ci jamono boobu le pourquoi il faut demander ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon wala ki nga xam ne moom moo nekkoon directeur CICES ci jamono boobu maintenant ici Badara Gadiaga coowam mu ngi tàmbali ci keroog bi mu defee émission am kàddu yu mu yëkkati parce que boobu ba léegi tudd ñu ko woon bi mu yëkkatee kàddu yooyu ci la am yenn jafe-jafe ça aussi c'est une vérité l'autre vérité mooy soo demee bay jël ay combat wala ngay woote ay principe na nga fexe ba sa ginnaaw nga assurer ko je sais pas si tu m'as compris ou pas quand tu prends des positions que tu veuilles défendre des principes que tu veuilles porter des combats rassure-toi d'être clean sur ton parcours kon loolu daf koy rattraper beneen bi au-delà de sa personne moi je parle pas de personne je veux pas parler de personne parce que
dafay mel ni que j'ai quelque chose contre lui parce que moi je suis quelqu'un boo xam ni j'accepte la différence j'essaie d'être tolérant par rapport aux prises de position je suis. mooy loolu war na sant yàlla justice bi des fois mooy loolu donte yéenewuñu kenn prison suma gars yi travaux forcés am na Sénégal ndaxte bu dee am na justice dëggal ni Badara Gadiaga dafa falsifié BFM bi justice dëggal ko ne lii dëgg la donc Badara Gadiaga travaux forcés lay def dañ koy tëj ba pare day liggéey mu ngi sañ te dañ comme ni ko Assane di waxee diggante nag lu mu naw 5 ans lu mu mag 10 ans bu dee li ma liir sànq dëgg la noonu lay demee nee nañ bu dee crime la crime te lii crime la te lan moo ko def crime ndaxte lii mu falsifié mbirum état la état moo koy joxe mbirum public la du privé bu doon nit ak nit la privé boobu délit lay doon te délit dégg naa bu ñu toogee 3 ans te kenn topp la da ngay rëcc kenn dootu la mun a toppati bu doon nit ak nit la mu nax nit ñu toog 3 ans kenn topp ko rëcc na mais crime su ma juumul dañoo ne boo toogee 10 ans kenn topp la rëcc nga Badara Gadiaga bu dee dëggantaan dafa falsifié BFM bu nga ko defee ba léegi matul 10 ans te bu dee dafa falsifié BFM crime la ndaxte BFM boobu diplôme bi mbirum état la état moo koy joxe du privé mbirum public la donc bu dee dëggantaan justice dafa dem ba si biir ne lii dëgg la ak li ma lii sànq bu dee dëgg la ak lu ma jot a dégg bu dee noonu la war a demee Badara Gadiaga buñ ko daanee dafa war a tëdd 5 ans lu mu naw lu mu mag 10 ans ba pare travaux forcés la war a def lan moo leen jaral lii amoo BFM kay xamal ni amoo BFM lay falsifié ñun daal foog nañu nguur di jeex quoi mun nañ continuer di def leen neex te dara du leen si fekk léegi conséquences yaa ngi ni justice léegi na def liggéeyam rek mais justice bi ni muy doxee nii ñoom Badara Gadiaga war nañ sant yàlla te justice bi boo naree tëdd 1 an mu defal la ko 1 semaine wala 15 jours ko war a tëdd 5 ans xëy na 1 mois ngay tëdd wala sax doo tëdd mooy loolu war na sant yàlla justice bi des fois mooy loolu donte yéenewuñu kenn prison. J'accepte la différence j'essaie d'être tolérant par rapport aux prises de position je suis d'accord que ku nekk mën nga am sa xalaat nag mais lépp rek ci yar ak ci teggin parce que valeurs yooyu lañ hérité par contre lenn laa dul d'accord parce que dañu man dama nekk ci ay valeurs aussi parce que ren maa ngi am suma ñaari jarbaat je leur ai promis bu ñu amee BFM ku si nekk ma jëndal la iPhone. mami bu ndaw ah maa ko tuddee mami parce que sama maam lañ ko tuddee Fatouma ak Seydina Limamou Laye mais dama leen wax bu ngeen amee BFM mais tey bu fekkoon man dama yor faux diplôme BFM nan laa leen di xoolee ñoom pour wax leen ni dañu war a am BFM par exemple donc mënuma ñëw di prôner anti-valeur pour man ça c'est anti-valeur c'est loolu mooy raw sax tricherie c'est de l'escroquerie intellectuelle c'est de l'escroquerie intellectuelle on ne peut pas être là dans un pays des gens di jàng di réviser def ay cours du soir dafay confirmer tout un cursus parce que quand on dit brevet de fin d'études moyennes elle ne sanctionne pas seulement l'année mais elle sanctionne tout le cursus c'est-à-dire 6e 5e 4e 3e ça veut dire que tu as fait tes classes normales def say classes normales taxaw nga am ko maintenant au-delà de son cas est-ce que duñu am beneen gis-gis bu gën a yaatu bëri na ñoo xam ni ñu ngi ci fonction publique ak ay faux diplôme bëri na ñoo xam ni ñu ngi ci administration ak ay faux diplôme lii c'est juste benn bu fës mais tey bu ñu gënoon def audit fonction publique yenn entreprise yu mel ni poste ñu gën a saytu am na ñoo xam ne ñu ngi occupé ay poste
te waruñu ko occuper. parce que diplôme bi ñu présenté soit baaxul wala poste bi ñu occupé méngoowul ak niveau de diplôme bi ñu présenté. xam naa ni temps bi da lay xoj mais man dama bëgg suñu duggee ci waxtaan. man jël naa sama temps pour que man ak yow ñu waxtaan. su la neexee ba minuit. mais ne xaaral mais bëgguma ci parce que man am naa BFEM. dañ maa jàngal dissertation. da ngay am introduction. développement. déedéet ci introduction. man xam nga man littéraire la introduction ci ngay def sa plan. si plan bi. ginnaaw soo amee ak posé le choix. waaw mais yow léegi dañuy nekk ci plan. alors nga bëgg ma dagg. bàyyi ma rek ñu waxtaan man boo yaa xamtuwul man yaa xamtuwul. dëgg la mais Cheikh Omar ba tey si mbiru ki nga xam ne moo di Badara bi ba tey ñu ngi des si plainte bi mu nekk explication yu am solo yi nga xam ne tamit wax na ko mais là aussi on nous parle justement d'un délai de prescription jëm si période bi nga xam ni war nañ ko daal di war a mën a toppee ki def loolu ñu gis ni kaw Badara Gadiaga délai de prescription bi 3 ans la concrètement donc est-ce que mën na jàpp ni en termes juridiques fii war na mën a am benn li nga xam ne que moo di aboutissement. waaw prescription dafay am. c'est-à-dire am na ay mbir yoo xam ne bu amee dañuy xool at bi mu amee. ban at la infraction bi am. mooy at bi nga xamante ni est-ce que at bi ko Cour des comptes fësal la wala at bi nga xamante ni ci la ko duggal mais xam nga loolu c'est l'aspect juridique eggaguñu ci aspect juridique parce que ba tey ci enquête woolu nañ ko. wuyoogul faw mu wuyu ñu mën a xool ndax def na wala defut enquête dina dem sax ba laaj ko moom fan la jëlee diplôme bi. c'était à Kolda xamoon donc entre Dakar et Kolda quand même c'est rien trop donc ku nekkoon ñoom dañu génne lépp c'est-à-dire ils ont vraiment clairement montré que c'est un faux et usage de faux Badara mosu ko wetti. on parle d'une plainte boo xamante nii boo wattul fa lañ nar a jëm ki jiite CICES DG bi. ci mbirum faux BFM ñu koy toppee ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga mu mel ni nag administration bi pour ñu assainir ko tam bokk na ci nit ku ne booy xëy di liggéey la nga wax ni moom nga jàng wala parcours boobu nga am mu tege ci base yi leer waaye mu bañ a tege ci lu nduru maanaam njublang ban xalaat nga ci am. waaw mais xam nga loolu déjà rek c'est faux. mais nag sëñ sa am ñu ne nag est-ce que nag du acharnement est-ce que nag du dañoo bëgg à tout prix teg loxo Badara Gadiaga. mais d'accord c'est contre le régime. ok su fekkee ne yow da ngay jàpp ne da nga war a guerre ak régime bi il faut avoir les moyens de ton combat yow armes yi nga yore yaa ngi koy utiliser. mais régime bi aussi armes yi mu yore des armes légales mën na ko utiliser kenn mënu ko topp dara bu yeboo ñu ne c'est de l'acharnement yow yaa enclenché benn guerre contre le régime ñoom aussi suñu amee des armes légales yoo xam ne war nañ ko mën a enclenché aussi yow ci sa kaw. su boobaa. amoo loo wax man kay xam lu ma doon mën a dégg mooy. c'est illégal c'est de l'arbitraire. wala tegul fenn. wala il n'a jamais utilisé un faux diplôme. mais tant que ñoom reconnaître nañ ne am na faux diplôme boo xam ne ni moom la def te Cour des comptes génne ko mu leer ñu def référence yi tout ça te moom Badara moom ci boppam weddiwu ko ñi ànd ak moom weddiwuñ ko léegi nag argument bi nga xam ne fa la ñuy réfugié wu mooy on est dans la prescription des faits ñoom jàpp nañ ne tey ex nañ foo xam ne ni mbir mi kenn mënatu koo jugé. loolu nag man du may sori dans la mesure où. ñi nga xam ne ñoom la seen xel màcc ci yoon. ñoom dinañu ci wax lu leer. su fekkee ne nee nañ affaire bi c'est entré dans la prescription mooy mi kenn mënatu koo topp même su fekkee ne njombe la mais kenn mënatu koo topp parce que dafa am délai boo xam bu ci egsee kenn mënatu ko àtte su boobaa ñu tënku li yoon. mais wér na ni faux diplôme am na. non c'est un faux diplôme non loolu c'est certifié la Cour des comptes wax na ko c'est certifié nee na ko d'abord diplôme bi muy wax sax diplôme boobu c'est-à-dire on l'a délivré diplôme boobu Kolda lañ ko joxe. waaw diplôme boobu Kolda lañ ko joxe moom ñu ngi def centre bi fii Blaise Diagne te nee na ko numéro bi nga xam moom la ñu utilisé numéro boobu c'était à Kolda xamoon donc entre Dakar et Kolda quand même c'est rien trop. donc ku nekkoon ñoom dañu génne lépp c'est-à-dire ils ont vraiment clairement montré que c'est un faux et usage de faux Badara mosu ko wetti. di ñëw ci falsificateur bu mag bi ki nga xam ni moom falsifié diplôme la fi nekk muy Badara Gadiaga avant tout dañuy sant Justin Correa directeur u CICES Justin Correa directeur u CICES dañ koy sant parce que directeur yëpp nii leen war a def wax ju bari ji da koo jarul dee leen porter plainte tey dañoo xëy am exclusivité 2A Média ñoo nu indil exclusivité ñu ni l'affaire du faux BFM
le CICES à travers son DG Justin Correa a porté plainte contre le chroniqueur Badara Gadiaga pour faux et usage de faux et escroquerie au service. Merci monsieur le DG. na DG yëpp def nii Badara Gadiaga maanaam dafa warutul a génn ci plateau yi di wax parce que day yàq jeunesse bi day yàq xale yi parce que njombeelu toll nii ku ko def dem jël diplôme bu jàmbur joxe ko ban jël la ci di la fay salaire ngay lekk loolu nga doon lekk lépp riba la nga fa lekk lépp diirub leen la fa fay riba la parce que soo yóbbul woon BFM boobu kenn du la jël te BFM boobu tax ñu jël la moomoo ko da nga ko falsifié kon la nga fa lekk lépp riba la suñ la yóbboo ci yoon nag ba àtte la mboolem salaire boo fa mës a jël dinañ xool ñaata la nga fay ko loolu mooy yoon parce que sàcc la dangaa sàcc lan la fa fay lépp da nga koo sàcc moomoo ko parce que li lay woon ni moom du nit ku sérieux moom Badara Gadiaga li lay woon ni du nit ku sérieux moom ñu ngi ko fa jëloon rapport Cour des comptes maa ngi juum sax parce que ñu ngi ko fa jëloon responsable de la régie générale à la DOT moom loolu lañ ko fa jëlee woon waaw léegi mu yóbbu fa benn numéro BFM boo xam ne mi ngi nekk 1939 mu ni 98 la am BFM lycée Blaise Diagne léegi bi Cour des comptes defee seen i investigation def seen i gëstu dem lycée Blaise Diagne def seen i gëstu ñoom danoo gis ni lycée Blaise Diagne seen i numéro en 98 seen i numéro mi ngi yem ci 1173 1173 lan amoon 1173 candidats moom mu ni ñoo ngi moom mu ni numéro mi ngi nekkoon 1939 te ñii ñoo ngi am 1173 ñu gën a continuer seen i gëstu yaakaar ni BFM Gadiaga daa juum muy Badara Gadiaga ñu yaakaar daa juum ñu gën a creuser seen i investigation bi ñu ko gënee creuser bi ñu xoolee ñu xool ni numéro BFM bii Badara Gadiaga joxe ki ko moom mi ngi ko amee Kolda waaw ci lycée mi ngi ko amee Kolda ci lycée Alpha Molo Baldé ci lycée Alpha Molo Baldé la ko amee Kolda léegi nag nan la Badara Gadiaga def ba jël BFM waaj yi ay nit jàppale ko ci parce que moom doo nga mënul lii kon lii ab chaîne la ñi ko jàppale ba mu falsifié BFM bi ñooñu tamit su ngeen jàppee Badara Gadiaga na ngeen ko enquête mu wax ñan ñoo ko jàppale ngeen jàpp ñooñu parce que moom li muy sikk mënta falsifié BFM moom waaw moom amul moyen yu mu falsifié BFM xaj na daa am ñu ko ci jàppale. kan moo ko defaral loolu yëpp dafa war a feeñ ci enquête. bu enquête paree ñu dem ci yoon doog a àtte maintenant li ngay wax ni problème de procédure la. mooy am na avocat yoo xam ni mën nañ la wut pexe ne lii mënuñu la ko toppee man eggaguma foofu man fi ma doon egg c'est du point de vue moral. wallahi wala je n'ai rien contre sa personne. et puis je suis pour que nit ñi ku nekk di exprimer wu. mais dafa am loo xamante ni dafay amoon ci réew mi jàpp nañ fi faux médecin Samba Ndiaye di ànd ak ministre de la santé. tu sais que am na école bu ma doon jàngee dañ doon def dépistage cancer du sein cancer du col de l'utérus waa ji ñëw ne moom gynécologue la parce que pour être gynécologue Sénégal il suffit nga sol blouse yore affaire u médecin yooyu ñu def fii nga ne docteur nga ci sunu dispensaire rek hôpital yi ñaata nit ñoo fa nekk di piqûraate te amuñu diplôme. Sénégal daa bëri ay faux kon. foofu laa bëggoon ñu dem ci débat bi au lieu que ma nekk ci débat benn nit. mais dama la bëgg a wax le mal et li tax ma la koy wax parce que peut-être amoo expérience bi moi j'ai eu l'expérience parce que j'ai travaillé dans l'administration. je travaille aussi dans l'administration. j'ai eu à faire des audits du personnel. soo bëggee léegi ma génne la benn audit du personnel bu ma réaliser. ñëw nañ commune de Pikine Nord ñëw def on doit faire l'audit du personnel première chose nit ñi dañ ma doon liggéey xoola wër na yàlla ñi naan booy bi dañoo dem jàng ci école yi mag yi ñëw di ñu won ay affaire xoola la première chose c'était de rassurer les gens pour leur dire man ñëw ma pour dàq leen mais j'ai besoin de savoir lan mooy seen niveau parce que l'audit du personnel me permet de savoir la qualité des ressources humaines dont nous disposons mais ça nous permet dans le cadre même du renforcement des compétences et des capacités ñu xam ku nekk lan mooy seen niveau ñu mën la dimbali accompagner la suñ la waree former mais ñu xam ni que kii poste bi mu nekk peut-être fee la gën a mën a jëriñ
man xaw ma lu dul collectivité territoriale y a ce qu'on appelle ñu l'organigramme boo xam ni décret présidentiel moo ko def man par exemple poste bi may occupé dafa am lu mu laaj dafa am niveau bu mu laaj ci formation poste bi may occupé dafa laaj domaine bi may formé wu moo tax ma am chef de la division de la planification et des compétences formation poste bi may occupé dafa laaj domaine bi may formé wu moo tax ma am chef de la division de la planification et des compétences transférées mais tey je peux pas me retrouver un service maintenant nañu def audit du personnel li maale profond maintenant ñëwagum si ay prescription ay lii li ma la bëgg a wax comme yow da ngaa rëy laa mi am fi toog déglu ma rek di jël ay position na nga fexe ba booy jël ay position yow ci sa parcours fexeel mu nekk zéro faute maintenant su amee loo xam ne rattrapé la na mais c'est plus grave encore que mooy kon yow BFM bii nga dugal moom lañ la jëlee nga ci doon fayeeku ay salaire kon dañuy considérer que salaire yi nga ci fayeeku yépp da nga ko amel réew mi neel benn au même moment am na ay jeunes yoo xam ne jàng nañ am ay master am ay bac ils peinent à avoir un travail yow mi jàngul amuloo BFM nga trafiqué BFM di fayeeku salaire léegi nag kuy toog di défendre loolu est-ce que dañu war a défendre la tricherie est-ce que dañu war a défendre l'escroquerie intellectuelle donc pour man il faudra qu'il assume man loolu laa am ci suma xalaat ba pare Fallou xam nga la moo gën a neex ci àdduna ku nekk si ñun doo ko fàtte mooy li ñu lay wax nodd bi ñoo ne à la suite des examens du baccalauréat délibération session de juillet mais fierté boobu parce que dafay récompenser sacrifice yi nga def yëpp dafay récompenser sacrifice yi say parents def dafay récompenser parce que dafay récompenser sacrifice yi nga def yëpp dafay récompenser sacrifice yi say parents def dafay récompenser itam ñoo nekk ci administration bi absolument absolument parce que parfois nit ñi ne la waaw diplôme de compétence mais dafa am ay règles je suis en train de vous dire que y a des règles dans l'administration xam bu njëkk ba dañ lay wax secrétaire bu njëkk ba soo amoon BFM ay 1960 yooyu jot yaa ngi jamono boobu mën nga si am liggéey mais tey même poste yi dafa changé on parle plus de secrétaire boo xam ne da doon toog ci ginnaaw ordinateur dactylo maintenant on te parle d'assistant ou assistante de direction parce que dafa am lu mu laaj tu ne peux pas faire nekk responsable ci wàllu comptabilité te amuloo formation comptabilité d'autant plus que les comptabilités dafa technique parce que dafa am sax ay logiciels de gestion comprendre donc il va falloir que ñu veiller maintenant lii li muy wane mooy réewu baraalon lañ nekk réewu duggal nit parce que militantisme politique am moo tax nga duggal ko réew moo xamante ni ñi am mérite duñu xëy mais ñi nga xamante ni am nañ làmbiñ bu rëy wala mën nañ leen pistonné wala mën nañ leen positionné ñoom ñooy am xëy maa ngi dégg fan yi ñi ne dañ leen wàññi on a diminué xaw ma ñaata milliers de travailleurs am na kenn kuy porter seen combat tu sais que bi ñu ma defee émission ak moom ñu nekk Dakar Dem Dikk ñoo ma woo xam lu ñu ma wax moom poste bi ñu ko joxoon Dakar Dem Dikk diplôme yi mu présenté permettre ko mu mun a nekk ce chef de service par exemple c'est-à-dire si le temps me le permettait dama lay génneel léegi-léegi un décret buy organiser l'administration gis nga même ci diplôme yi dafa am ay critères c'est-à-dire ki am BFM mënul bokk salaire ak ki am bac est-ce que comprendre nga ki am bac mënul bokk salaire ak ki am licence maîtrise master est-ce que yaa may dégg parfois nga dem ci administration sax man par exemple administration bi may liggéey mënuma fay grille salaire par rapport ak sama niveau d'études mais je suis obligé mënu laa fay grille déggoo li ma fay salaire bi nga mérité concrètement waaw parce que amuñu ressource bi mais damay accepter malgré moi ñu fayee ma niveau bac par exemple parce que sacrifice la bu ma accepter est-ce que comprendre nga mais grand nañu ku bëgg diplôme da ngay jàng ñun biñ nekkee xale ci xam lu ñu doon jàngal booy sama doom jàngal boo bëggee diplôme mais loolu la ñu doon jàngal ku bëgg diplôme da ngay jàng man gëwuma sax ay chance pour man il faut quel exemple on va donner à la jeunesse. ok c'est clair. mu ngi noonu nag. moi je peux pas cautionner la tricherie ou l'escroquerie intellectuelle. alors mi ngi naan exactement par rapport ak mbiru ki nga xam ne que moo di Badara Gadiaga donc. te rapport bi nee na ñetti nit ñoo fa yóbbu ay faux diplôme xañ na Badara Gadiaga da ci gën a siiw rek xam naa ñeneen ñi dinañ génn su enquête bi gënee xóot waaye léegi ku mel ni Badara Gadiaga mii nan la mën a toogee ci plateau ne day joxe leçon de morale
nan la mën a toogee ci plateau di wax ci éthique ak déontologie di wax ci jub di wax ci ay valeur mais moom amul benn valeur ñàkk am diplôme du gàcce parce que am nañu amul diplôme tey jii fu ñu waxee nga naw leen ñoo ëpp xel ñi am diplôme fuuf diplôme du dara mën nga am diplôme ba pare doom xam-xam waaye comme que dañ ni foofu ku fay dugg am diplôme mu jaral la nga dem falsifier BFM yow plateau boo ci toogee ñu ne la saagaal diw wala xasal diw ñu fay la nga def ko ku mën a fen pour ñu jël la di la fay ngay dunde buñ la fayee ni la saagaal nga saaga waaw loolu moom amul benn sikki sàkka waaw léegi nag TFM lan ngeen di doyee waa ji lan la fiy def ki amatul benn crédibilité li leen di won ni affaire bi dëgg la mosoo ko dégg mu yëy ci yàbbi te moom xulookat la dàggasantekat la bu fekkante woon ni am na BFM wala li ñu koy jëñ du dëgg ba tey génn na weddi lii nag kenn sosalu la ko rapport Cour des comptes 2017 moo ko génne teg ci taabal ji ni ban la fa soxlaa comme régisseur général amoo BFM te ku amul BFM mënu koo def nga dem falsifier BFM bu jàmbur indi ko pour ñu jël la kon durant la nga fa nekkee ba nga fa nekkee di liggéey ba yàlla def sa ba nga fay jógee lan la fa fay lépp da nga koo sàcc ci yoon buñ la jàppee da nga koy rembourser loolu la yoon wax. Et puis il faut ngeen sanctionner ko sanction bu metti pour mu yar jeunesse sénégal bi parce que kii suñ ko bàyyee day yàq jeunesse sénégalaise bi parce que dañ naan falsifier BFM wala falsifier bac du dara ndax Badara Gadiaga ngi nii def ko ba pare toog ci plateau yi di wax chaque vendredi mu génn di wax kon falsifier BFM aayul te li ma ci gën a jaaxal ndeysaan benn classe politique ñaari nit wala ñetti nit ne ci ginnaaw mais di ko wax loo muy wax koo xam ni yow amoo benn crédibilité dangaa falsifier BFM mu leer nañ ay nit nekk sa ginnaaw di la wax loo mais booy wax looy wax ak yow kan nga mën a convaincre waaw classe politique bi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw ndeysaan dama leen a yërëm parce que tamit buñ bëggee ku leen diaboliser mais dañuy wuti ku crédible teg ko ci penc mi waaye koo xam ni koo wax mu ni amul BFM ñàkk BFM du gàcce waaye ni ko defee moo ñaaw parce que fii am na ñoo xam ne mosuñoo toog banc école waaye fu mu waxee nga naw leen fu mu jëfee nga naw leen ndax yàlla may na leen xel nga gis ku jàng ba am maîtrise am doctorat te bu waxee nga xeeb ko bu jëfee nga xeeb ko diplôme taxul a yeewu ñàkk diplôme taxul a bañ a yeewu waaye ni nga ko defee moo ñaaw Justin Correa nag ñoo ngi lay sant di la gërëm ci geste bii nga def Badara Gadiaga bu masaan toog ci plateau yi waa police yi ñu dàq waaw AIBD ñeen fa jëlee waaw port ñeen fa jëlee danoo waxal ni jubanti ba pare ñëw di dàq nit ñi mais am nga loola doy te loolu nga doon wax lépp da nga doon diaboliser xam nga ni ñooñu nga wax kenn dàqu leen seen contrat moo jeex 312 policiers yi ngeen doon wax état bi woo na leen nee na leen indi leen seeni dossier administratif waaw indi leen ko ku ko ci indi nag suñ la xoolee xam ne yow mi mérité nga ñu jël la buñ la xoolee xam ne mérité woo ko ñu bàyyi la nga dem parce que certificat lañ leen laaj ku ci indi certificat ñu xool la xam ne yow mi mérito nañ la même buñ leen dugalu laatul ci police bi xool fu ñu leen kaase waaw waaye dem jëli ay nit rek dugal leen police seen contrat jeex ñu kenn renouvelé wu ko nga taxaw ak ñi mel ne yow ni danoo dàq policiers yi am nga loola doy demal nga leerali BFM bi Justin Correa encore une fois ñu ngi lay sant di la gërëm ci lii nga def na ko DG yëpp def su ngeen ko yóbboo nag 2017 jour ba mu fa commencé weer ba mu fa njëkk a fayoo ba bi mu fay jógee weer yëpp calculer leen ko mu fay ko parce que sunu alal la te ni mu ko amee jaaduwul da koo sàcc parce que yóbbuwu fa BFM bu baax BFM kii mu falsifié BFM moom su fekkan moo fa ñëw di liggéey dina ko mérité ñaata jeunes ñoo fa am BFM liggéeyul moom mu am branlo falsifié BFM ñu jël ko di ko fay suñ xaalis ay jeunes am ay bac ñi ay BFM ñi ay maîtrise ñi ay doctorat sax ne ci mbedd mi taxawaalu am branlo tax nga falsifié BFM ñu jël la di la fay suñ xaalis boobu yëpp riba la te buñ la attee di nga ko fay juste Correa ñu ngi lay sant di la gërëm DG wu CICES na DG yëpp def ni yow